nekk ci dëkk bi Yankhoba Ngom di suñu papa di suñu nijaay di suñu lépp ñu jël bis bi nag di ko sargal doomu yaraax yi nag ñëpp war a génn mu doon loo xamante ni dañ koy def pour yaraax ñëpp génn ñu xam ne Yankhoba mooy géwélu VIP bi. mais it doo àndandoo. waaw damay ànd ak délégation bi ñëw daal di ñëw. kontaan rek xol bu sedd rek. ak ni nga àndee ak ñi ma àndeeg waa Yaraax. ak ne la Yaraax. ñu sat waaw boobu. kii mooy jata mi ci siin ma faali mi ci kër ma sàmm naar kii teral ay mbokkam teral ay xaritam teral maasam teral ay dëkkandoom kii mooy Yankhoba Ngom musuma guddee Yaraax waaye tey fii laa fanaan mais alaaji Yankhoba dama gis kontaante sa yaram ak sa xol. duñ yoon dafa seet sama xol rek kër baayam laa wàccoon booba aw ma mënuma kon bu defee li kontaan sama yaay am kontaan tey am mbégte Yankhoba di sama xarit sama genn wàll di sama nit sama doomu ndey tubarkàlla tey bis bi nii rek la war a mën a demee amul len lu war a demee ndax kar mi lañu woo borom taranga lañu woo borom bis bi lañu woo Maguette muy lu rafet lool muy lu jekk lool am nañu mbégte tey tubarkàlla comme Demba Yacine jërëjëf Yankhoba Ngom jërëjëf Modou Ndione kontaan nañ bu baax a baax a baax macha allah réew mi yang lu waral baata rek kontaan rek sama xol sedd rek ñaate loo yëg sa yaram tey sama yaram daw na kontaan rek kontaan ndax lii nu tuddee sama mag gi kontaan naa ci sama jabar yi nag ñoom ñëpp a baax waaye nag faaye war sa moome
Maguette nuyu naa la en tant que yaay Modou Ndione tey loo yëg. waaw man fay yow dama lay wax ni rek fa tubaarkàlla macha allah Modou Ndione maa ko jur te farata yàlla ak suunat Muhammad baayam nag liñ koy wax Saliou Ndiaye kooku naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi naqar la fi bàyyi fa tubaarkàlla macha allah dañ koy ñaanal fa mu jëm yàlla na ko gënal fa mu jóge ndax ku mën sa ndeye tax ku mënul dara sa ndeye tax lii muy def nag fa tubaarkàlla macha allah baayam moo ko jàngal Saliou Diouf fa tubaarkàlla macha allah dañ koy ñaanal al na ay yaxam sedde alaxira Modou Ndione nag ma Diouf Biram Sambare dama koy ñaanal rek yokk ba yëg ko ndax doom di neex a jur la damay ñaan yàlla lii muy def yàlla nañ dund ba di ko dégg fu sori dénk naa ko yàlla yéen tamit Serigne Babacar Sy fi mu ne ni fa tubaarkàlla macha allah bëggul ma xiif bëggul ma mar maa ngi koy gërëm nag di ko ñaanal yàlla jërëjëfati yow tamit. jërëjëf Maguette ki ñaan kontaan naa. dañoo bokkoon fu ñu nekk nag nga xam lépp nag yow tamit yàlla na nga dund nag ba Omar Gueye di la teral ci barka Seydi. amiin Ndiaye amiin amiin. Oumou Khayri namm naa la fiis
dama ñëw gis la ci xew mi kontaan Ahmed kii mooy borom Dubaay kii mooy dem Dubaay di ma teral ba yow mi sax nee na suñu programme bi ñun waa Baale Actu moo lay sañseel lii ma sol moom la moo ma sañseel Umu Xayri nuyu naa la Njaay. fay naa la Mame Faye. lu waraloon sa teewaay ci bis. waaw suñu artiste suñu xarit suñu lépp moon njoon parce que moom bu wootee Yaraax ñëppay ñëw parce que Yaraax nag moo ko téye muy suñu rakk suñu càmmañ suñu lépp bu wootee dañuy teew tey mu wootee sargal Yankoba kon fu ñu jaar dañuy ñëw dooleel ko parce que nag lu nit xewle dafay ñëw ku mel ni Yankoba tamit lu waay xewle dafay ñëw kon lii bu amee ñun ñëpp waa Yaraax dañoo war a génn boolewoondoo sargal Yankoba. loo yëg sa yaram tey bi nga gisee alias Momo ni nga ko xamee woon ni ngeen nekk woon démb ak tey xale bi tollu fii nga jóge Dubaay ñëw fekk ko mu mel ni loo yëg. waaw kontaan rek kooku yaayam moo ko ñaanal maytul ma doom ju yaayam ñaanal day dem nee naa la lii lu ndaw la si kanam la jëm gis nga fi ñuy dégg Wally Seck fa la ñuy dégg Mon Ndione suba nañu toog waa Yaraax nañu xaar te xam ne ñun benn artiste la ñu am Yaraax muy Mon Ndione xale la dafa toll si yoon nañ ko jàppale ndax ñun Yaraax amuñu lu ko ëpp mbaa lu ko sut ñun mooy suñu artiste te dañoo fiyeeg si Mon Ndione. la lu waraloon sa teewaay ci bis bi. waaw gis nga moom moo presque moo waraloon ma ñëw si teewaay bii nii waaw ndax moom bu sàjjee dañuy ñëw barki Serigne Saliou Mbacké bu tëggee mu neex bu woyee ñu kontaan waaw dëgg neexul. sa diggante ak moom moo lan la. mu doon sama grand frère bu baax ñàkk ki ñaan nee naa la du dugg benn boutique sañse te jaaru sama boutique sañse lu ñu wax mu ni Fëri Ndiaye may sañsel kon moom bu xewlee lu may war rek mooy ñëw teew ñëw dooleel ko. mbaa xeeboo sa jongoma. non mosuma koo xeeb damaa jongoma ba yàqu barki Serigne Sall. looloo neex. Daba Ndiaye nuyu nañ la. waaw fay nañ la man. lu waraloon sa teewaay ci bis bi. waaw sama teewaay ci bis bi Yankoba Ngom moo ko waral parce que moom la ñuy gunge tey ñu sarga ga Mon Ndione def lu rafet ñu bokk dëkk Yaraax juddoo Yaraax yaroo Yaraax màgge Yaraax Yankoba Ngom nekk suñu géwal Mon Ndione tey jël bis bi jagleel ko wax fa dëgg yàlla di ko sargal ko mat a sargal nag nit ku baax wax fa dëgg yàlla ku sincère. macha allah en tant que conseiller municipal ñu ànd ak moom ndax Yankoba ñoo bokk nekk ci mairie bi di liggéey te ñu ànd ak moom gunge ko mu ñëw macha allah ci sargal bi ko Mon Ndione sargal nit ku baax nag waa. mais ñu ngi lay kontaan. merci beaucoup. Ahmed. ñëw ko noonu bis bi nga woote dafa rëy bis bi nga woote dafa riis ma am rek lu ma waxoon ak sa baay te loola. dama ciy dellu ba jiw bi nit koy mari tey kon yaa woote Fallou Ndiaye laa di jooy yaa woote
Yo
waaye dindi loo defoon na dëggal yàlla moo fi sax yàlla ma baar sama ma wayal mbokk bi ay yow booba lay wayal yàlla ma yaa sama yaay mbokk bi ay yow booba lay way yow booba c'est une mobilité ko tax nga am lii wane woon yàlla di yaakaar naa ne yàlla doo am lii yow booba yàlla ma baar tey ma lay wayal nee na la kooku yaay gërëm ci biir dëkk ko yow yàlla ma danga lakk gërëm am nga jom am nga fayda te yow a guloo waaye si yow nga soo guloo lu yow da yaa di wax loo am woo loo bokk wala ma digi naa la way wax leen ana ñu ko bëgg su gaay waa Amet tubaarkàlla macha allah ñoo ñëwoon fii Yaraax seet si Yankhoba Ngom Modou Ndione doon ko sargal tubaarkàlla Yankhoba toj fi Amet nga toj fi borom turu sell wi yow loo fi mel baaxul loo camérawul neexul Mouhamed lañ la tuddee da ngaa sell loo laal day dem ñoo ñëwoon fii Yaraax ànd ak seen sañse beneen yoon ñu ngi fee suba ñu ngi fële di leen kontaane yéen waa Yaraax suñu xol sedd ci yéen di wane ni bis bi riis na bis bi rëy na Amet kon ba beneen yoon. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.